11h yooyu ñu yónni doomam bu jigéen bi mu ne ko damal woote kaa menace ma ne doomam bu jigéen bi sa yaay heure bi la may woo heure togg bi mais ni ma gisee xale bi ni muy appate ma ne ko lan la mu ne ma sam papa la ñu jëm parce que jour boobu taxawaay nañ taxawaayu dëkkandoo ndax kenn julliwul sa kër gis nañ fay nu mu demee kër ga yàqu na mënatu fa nekk te fii mu nekk nii kër xaritu jëkkëram la. président ministre ñëpp jàppale ñu may ñu loxo waaw. d'accord en parlant de président ministre est-ce que bi affaire yi amee. ma ne Omar Ndiaye xarit la dama ne di sant frère am Omar Ndiaye ñu ngi koy sant du ko gërëm du ko ñaan. aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy fulti foyde ha gore njam fo heewi rek ñu ngi toog ak kenn koo xamante ni kenn la ci ay wëlore ki nga xamante ni moo fi jóge soxna si tribunal la. man maa ngi tudd Maïmouna Cissé. maa ngi dëkk fi Fadia. ba relation nga amaloon ak famille wala ki nga xamante ne moo fi jóge. waaw ñun maa baaji de moom du mën a xarit la sœur la léegi parce que yàgg nañ yàggaay boo xamante ni mooy soxna si soxna Xabaan Fall bi. Xabaan tam sama frère la ndax tey jii boo ñëwee kër gi ma boo ko fekkul sama kër nga koy fekk. waaw kon tey jii jaxasoo nañ jaxasoo boo xamante ni dañoo mel ni ay sœur waaw loolu la daal vraiment. macha allah jaxasoo nañu jaxasoo boo xamante ni yéen a mel ni ay sœur mais bi fee amee noo ko dundee. waaw fee yi moom julli ci suba si ñu maa ñëw na sama kër ba ma jógee julli rek ñu fekkante foofu ñu nuyante jàmm sante baalonte àq ma ne ko ñu maa kon ba ngoon mu ne ma waa ma ne ko bu ngoonee nga ñëw ñu togg ataaya mu ne ma waa très bon. ci la demee bàyyi vers 11h yooyu ñu yónni doomam bu jigéen bi mu ne ko damal woote kaa menace ma ne doomam bu jigéen bi sa yaay heure bi la may woo heure togg bi mais ni ma gisee xale bi ni muy appate ma ne ko lan la mu ne ma sam papa la ñu jëm ma ne ko jëm mu ne ma waa ma ne ko kan moo ko jëm mu ne ma Matar man ci laa bàyyee ñu may liggéey après ma dem ba ma demee nag bon laa fekkee waa koñ ba tam maa ngi leen di gërëm waa Fadia di leen gërëm di leen baalu ak tamit bu baax parce que jour boobu taxawaay nañ taxawaayu dëkkandoo ndax kenn julliwul sa kër parce que ñun lu mu bon bon man lu ma fekkee man parce que nekk naa fa 5 heures de temps wala 6 heures de temps yoo xamante ni ñun ñoo taxaw ak waa koñ bi ak dëkkandoo yi waaw vraiment bon mu nekk fee yoo xamante ne métti na di baalu àq waa koñ bi di baalu àq waa Sénégal gépp ndax mbokk yi julliwuñu dëkkandoo yi tam julliwuñu rawatina ak am di jàmm mais loolu yëpp rek ñi ma baaji moo ko wane tam ci koñ ba ak Xabaan Fall ñu ngi koy jaale famille bi yëpp di ko ñaanal yàlla fi mu jëm yàlla na ko gën a fi mu jógee àjjana tamit doon noflaayam vraiment nekk na daal. waaw dañ lay bàyyi rek nga lancé appel autorité yi ñi nga xamante ni war nañu mën a jàppale ki nga xamante ni mooy njaboot yi fi bàyyi ak famille bi yëpp am nga leen di wax. waaw ñu ngi lancé appel président Diomaye parce que moom mooy père de la nation ñu koy lancé appel bu baax mu jàppale ñu ak Maricon Faye ak Absa Faye ñu ngi leen di woo ngeen ñëw jàppale suñu sœur bi parce que gis nañ fay nu mu demee kër ga yàqu na mënatu fa nekk te fii mu nekk nii kër xaritu jëkkëram la xale yi dañuy jàng seen jàng mu ngi noonu bouleversé na parce que xale yi bu ñuy dundee sax nga xam ne ñi dañoo traumatisé ndax man fu ndaw ki sama kër la fanaan jour boobu mais dafa tëdd ba ay 3 heures du matin mu yeewu mu ñàkk di noyyi mooy ki am 9 ans bi ma ne ko El Bachir lan la mu ne dara mu tëddaat nga xam ne xale bi am na luy traumatisé si xelam kon bëgg nañ ñu jàppale ñu te yàlla rek tax ndax tey jii bu fekkoon ni mën na ko tey jii amaana na du woote ndimbal mais bëgguñu njàng xale yi yàqu
bëgg nañ kuñ ci jàppale bëgg nañ tamit ku jàppale ñu maa waaw ndax affaire yi métti na trop te métti na loolu ñu maa xamul ku dul xabbaan faal ñu maa xamul ku dul xabbaan waaw ñu ngi ñaan autorité yëpp muy député yeeg maire yeeg autorité yi ngeen jàppale ko te yàlla rek tax bonne volonté yi waaw maa la ziar tur bi nan la Ndeye waa Ndeye tey li fi xew noo ko dundee mën nga wax waaw ndax li fi amoon sama belle sœur la waaw coow li fi am moom ñëpp ñun ñëpp la bett ndax même ci tuuru tabaski bi la boobu ñun ñu ngi tabaski di préparé nii moom mu fekk sama frère jëkkër bi ñoo nekkoon mu woo kooku ba sonn jotu ko après ñu woote sama téléphone na ma Makal Assane maa ngi koy ba sonn jotu ma ko mu xaabande la frère am bi jàm kon ko yow ni ma lay wax nii mu ne ma loolu la de après ma daw jël jox Assane téléphone après mu expliqué Assane léegi nag ci la ñu woowee sama beneen belle-sœur bi tamit foofu la nekk sama côté ñu woo ko woo jëkkëram wax ko ñu daw noonu la ñu bàyyi suñu añ yeeg lépp ñu daw nag ñëw dalal jàmm bi fekk fa xaritam bi Omar Ndiaye fa la ñu nekk ak moom ma yàlla def lu ñu dogal waaw ñun ñëpp daal la bett ñun ñëpp jaxasoo nañu instant bi boo xoolee xale yi sax sa yaram day daw ndax xam na ne borom kër du ko tàqaleeg njabootam dafa nekk ba pare ñu gën a metti tey na tiim sa papa di koy def yéegi ñaawtee fii loolu mun na jàpp xale yi mun na leen topp ndax mag sax am na melokaan yoo xam ne doo ko tiimee gis ko après day lay jàpp waxatuma la sa papa bu la sukk jur nga tiim ko nii te doo ci mun dara yaa ngi ko gis kon xale yi instant bi sonn nan daal affaire bi daal guddi sax dañuy tiit moom mi soxnaam bu guddee day jékki saa yi tiit di yóbbu ñu ngi koy jam te loolu yëpp ay perturbation la ci ñoom waaw loolu yëpp ay perturbation la ci ñoom waaye li ñu naan jàmm day nangu ndogal am na ba pare dañuy doyloo yàlla delloo lépp ci loxo yàlla suñu borom waaye bëggoon nañ tamit ñu jàppale xale yi jàppale leen waaw ñun loolu instant bi mooy suñu yitte ndax faa yu am ba pare mënatuñ ci dara léegi avenir u xale yi rek instant bi ñun moo ñu ñor ndax fan ñëpp ñu ngi ñoo jàng jàng dafa ànd ak concentré jàng day fekk nga nekk te xale yi bu ñu nekkulee ñu ñoo jàng kon ñun ñi tamit xaw ñu dimbali ñu jàppale ñu ci waaw pour xale yi seen jàng ñu mun leen encadré lu jare ñu yóbbu leen ci hôpital yi ñu xool leen image bi ñu mun a naxante ñoom bu image bi dañ ci seen même bi des am ñu dañ pour seen vie tamit ñun ci loolu tamit dafa am solo ak soxnaam si nga xam ne instant bi dafa perturbé nekkul nay nekk ci benn liggéey boo xam ne du guddee doo nelaw boobu ba tey ñu ngi nangul lekk du def dara day jooy rek ak ñun tamit même bu ñu lépp faaw ñu partage ak suñu mbokku jullit yi dëgg la du question pour dara waaye lii dina toll foo xam ne faaw na partage ak sa mbokku jullit yi ñun ñëpp ñu jàpp si ndax ñun ñëpp la lii du benn nit moo ko mun a wala ñaari nit faaw Sénégalais yi président ministre ñëpp jàppale ñu may ñu loxo waaw d'accord en parlant de président ministre est-ce que bi affaire yi amee bi Fabane génne àdduna est-ce que am na tuuti étatique yoo xam te ne yónnee nañu wala ñu jaale si famille bi gisaguñu ko kenn ñëw gis la kenn ñëw gis kenn ñëwaguñu woote wu ñu masoowu amul dara amul déedéet gisaguñu fi kenn gisaguñu waaw ñooy xaar autorité yi parce que tamit lu mel ni bu amee ci réew mi amee ci benn njaboot day baax ñu woote war ñu yónnee ñi nga xam te ni kat dañuy xam ne ñii ndawalu état bi la kon ñu ngeen ciy woowaat ngeen taxawaat famille bi incha allah dernier message bi waaw dernier message bi di baaliwaat ñëpp di baal ñëpp di sant ñëpp di sant waa Fadia di sant man dama ne Omar Ndiaye xarit la dama ne di sant frère am Omar Ndiaye ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal ndax ni doo nekkee ci jafe-jafe képp ko taxaw asuma jàppalal kooku mooy sa mbokk tey ni dina bokkal ndey ak baay du mbokk de waaye ku lay jàppale
tey kooku sa frère la te xaabaan dem na waaye balance ñu jël si njaboot ndax feenee xale yi mënuñu faa dem mënatu ñoo dëgg ci kër gi ndaa bi ni mu demee comprendre te xale yi fii la ñuy jàngee ñun suñu dëkk sori na tey moom dafa taxaw indi ko këram kon xamoo tey kon kii taxaw na place ci frère kon tey xale yi comme dañoo ñëw ak kii bi ñu ñëw fii la ñu juddee màgg foo nekk plus de 22 ans wala lu ko ëpp tey doo ko na day jëlee foofu tudd parce que danay gën a tiit ba xale yi kon tey ñu ngi ñaan ñu jàpp si dimbali leen utal leen suñu ne utal leen suñu dëkk waaw yan bi gën a oyof ci moom ndax ñu ngi def li ñu mën ndax bu doon di loolu di ko indi teg ko këram ak njabootam kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant famille bi yëpp di sant ñëpp di baal ñëpp ak lépp lu fi dëng rek ci suñu jubadi la lu fi jub rek ci suñu borom ndax wax ñu ngi koy bëggee ak ni muy amee du benn lu si jum rek ñu ngi jéggaluwaat ak di baalaat ñëpp ak